boobaa day nekk ñeel na yàlla asamaan ak suuf de wayn asqatta laamu bu fekkee ne dangaa rafal laam ba de al ulaa ko njëkk ba badaa bu ñëw de lahu ñaal ko lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wala lahu ma fi samawati wal ardi kon de aaya booba di tekki ñeel na ko asamaan ak suuf wayn asqatta laamu saaniya bu fekkee laam muy ñaareel ba nag moom itam moom nga waddal bàyyi beneen ba badaa dana des huwa moom wallahu laa ilaha illa huwa de boobaa loola mooy des de laa taaxuzuhu de mu di ko téye wala mu di ko yitteel sinatun ay gëmmentu waaw de wala nawmun de nelaw de mu di ko jot moom yàlla de laa taaxuzuhu nawmun wala sinatun walakin bidayatu nawmi loolu lay téel de mooy gëmmentu de wala taaxuzuhu sinatun min baabil awwal mu ne nawmun mooy nelaw laa yanaamu de muy nelaw moom yàlla de wala yanaamu de muy gëmmentu nag de mu ne yax kii nettali na anna Muusa niki Muusa alayhi salaamullahi xatara xalaat na lahu yawman benn bés de hal yanaamu rabbuna ndax suñu borom day nelaw de wala aji nelaw de aji kuy nelaw di dikkal la de fa jaahul malak dikkee na ko nag de benn mu dikkee ko benn malaayka de fa arqaahu salaasa layaalin mu fuuglu ko lu war a mot ñetti fan ñetti guddi de mutawaaliyaati ñu toppalante lam yazqul nawma gisul mu nelaw de wa baada zalika ata mu dikke ko qaruratayni waaw mamlu'atayni mu indil ko ñaari bidon niñ ko mun a waxee ci ndox de amaanatu on ci kóolute de mun a indahu ci moom yahfazuha mu di ko wottu de fa saara yan asu nag mu mujj nag de di gëmmentu wa daraba al qaruratu nag mu daal di dóor la nga xam ne que ne de mooy guttu ga de alal uxraa ca beneen ba de wa yan asa mu daal di gëmmentu hatta istaqraqahu ba nga xam ne que nag de xotti na ko wala nopp na ko an naw mu nelaw de fa kasarat mu daal di toj asujajataani nag de ñaari guttu yooya de lan lépp de lamma istayqasa bi nga xamee ne yeewu na wajada na mu fekk alxaruratayni kasarata jamian ñoom ñaar ñëpp ñun daal di nekk ay aji toj de fa uhiya allahu ilayhi yàlla wax yu nag ilayhi ci moom de anta allazi namat yow de yow yaay nelew ajastu an ahfaz alxaruratayni lottu nga te ba nga pour nga wattu ñaari bidon yooya amoon ndox de ana allazi ahfazu samawati wal ardi wal arsi wal kursi wa ma tadammana min al xalqi kayfa anaamu kon yow maa ngi la doon examiner di la woon ku ñuy dénk dara ngay nelew waaw booba loola ñu la dénk de mun na am kasara daanu ci de moo taxoon ma joxoon la nag de ñu defal la ñaari exemple yi de defal la ñaari bidon ndox yi nga xam ne kan dañ leen a duy ba ñu fees del waaw daal di ci di doof nag su may mbóot nag de bi nga nelawee ma daal di dugal nag ca bidon yooya la nga xam ne mooy xeetu gëmmentu nag ñu daal di gëmmentu ñu gëmmentoo bay jeexu nag bi ñu mbëkkantee ñoom ñëpp ñu daal di toj de ndox ma daal di tuuru kon lan moo ko waral yow mi nga xam ne que ne yow lañ ko dénkoon yow yaa ko waroon a wottu bu fekkoon ne dang nelawuloo kon loola ta am dangaa nelaw nag ba loola mën a am kon man mi nga xam ne que ne man maay wottu asamaan man maay wottu suufu maay wottu arsi maay wottu kursiyu maay wottu mbooleem li nga xam ne que ne mbindeef bi kon bu ma nelawee naka lay mel subhaanahu wa taala wallahi bàyyi moo ndax tax